loolu xelu doomu aadama war koo jéem a xam mënuñu koo xam mënuñu koo xam kon loolu Abdul Wadud wax rek te sëñ Tuubaa nekk ci masal bi naan kalaamuhum idaa dahaaka yaa badi qul kama qaala Zaki Abdul Wadud Limaamu Junayd bi ñu ko laajee aarif billahi mu ne loolu xel mënu koo dab maanaam sëriñ bi xel mënu koo comprendre quoi bind nañ ko 70 000 ans avant ñuy bind Aadama ak Awa léegi ñoom sa raisonnement yëpp mooy loolu xel mënu koo àgg quoi mooy dañuy wax seen tooki doon ne noor sa raisonnement moo fi mënul àgg léegi mu ngi indi nag waxu suufi yi naan waxu wali yu mënoo koo comprendre loolu mooy ay waxi dof la loolu mooy waxi dof ay waxi dof la sénégalais yëpp seen mboole mi wax yi ak seen mboole mi tooxi doona yi lu ñu leen di nappee mooy waxu wali yu mënoo koo comprendre kan moo gën a nekk wali yu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxam dañ koy comprendre mu gën a leer kan moo gën a fort borom bi subhanahu wa taala alquran amul lenn loo comprendre lépp a leer di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi